Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fii ci seen télévision Afia TV dellusiwaat nañ ci seen beneen numéro émission xew-xewu jamono. Tey nag ñi ànd kook sunu gan mooy Serigne Pape Makhtar ñi fas yéene waxtaane li nga xam ne moo xew ci jamono ji lu ci mel ne coronavirus bi nga xam ne lëmbee na àdduna bi ak yi ci aju. Balaa boobu d'abord dañuy jox suñu gan mu nuyoo askan wi Serigne Pape ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi azhara diina al-islaam ala saa'iril adyaan. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin safwatil akwaan wa ala alihi wa sahbihi saadatil bararatil kiraamil a'yaan wa ala man iqtafa athaarahum fi mururi zaman. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu à travers seen chaîne bi di Afia TV waaye itam di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Fallou Bamba Dia mi nga xam ne tey jii moo ñu dalal ci jataay bi ci émission bu am solo bi ñu ciy waxtaanee ay xew-xew yi nga xam ne mooy ëpp li muy xew ci jamono ji. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi itam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifatul am li taifatil muridiyya di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool ba mboolem li nga xam ne yéen na ko liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul mu yeggale ko jàmm. jërëjëf Serigne Pape Makhtar Seck professeur ci nuyoo bu am solo boobu niñ leen ko waxee mbokk yi li nga xam ne moo xew ci jamono ji muy coronavirus ak yi ci aju ci réew mi lu mel ne couvre-feu bi ñoo ngi koy gis waaye lu mel ne itam liñ gis ci àdduna bi yëpp tëju ci biir kër yi waaye social yi nga xam ne war na cee mën a am ci réew mi loolu yëpp danañ ko waxtaanee Serigne Pape li ñuy dooree mooy naka nga gisee couvre-feu bi nga xam ne mu ngi am ci réew mi jamono ji. waa Sëñ Fallou xam nga balaa ñu ñëw ci couvre-feu bi junj nga ko léegi di coronavirus bi nga xam ne muy Covid 19 di feebar bi nga xam ne jamono ji moo lëmbe àddina bi ndax buñ dee xool réew mi mu njëkk a wàcc. mën nañoo wax c'est la première puissance du monde di Chine ndax donte woon ne Amérique lañ jàppe woon ne mooy première puissance waaye xool nañ ne ci at yi ci ginnaaw day mel ne Chine daf ko raw kon feebar boobu daal di wàcc Chine bi mu wàcc Chine ñëw dugg Sénégal ba laal suñu dëkk bi ñu nekk di Touba kon day mel ne ñun en tant que sénégalais ni nu mën a def pour feebar boobu ñu fexe xeex ak moom dañuy xool ñi nga xam ne ñoo ñu féete kaw di réew yooyu nga xam ne ñu njëkk a accueillir feebar bi ba pare fexe di xeex ak moom ndànk-ndànk ba feebar bi di fa xaw a wàññeeku kon ci ñooñu la ñu xool ñooñu nag bi ñu xoolee ñoom mesures yi ñu teg bokk na ci mooy couvre-feu bi nga xam ne fii ci Sénégal dañ ne entre 20h ba 6h du matin kenn amul droit génn. waaw kenn wërta génn ndax gis nañ ne feebar bi bokk na ci li koy joxe mooy rassemblement di dajaloo bi nga xam ne moom la nit ñi dajaloo te fii xam ngeen tradition bi nekk fii Sénégal mooy nit ñi baaxoo nañ bu ñu dee waaj a reer wala bu guddee rek ñu dajaloo fenn toog di waxtaan te loolu wax nañ ne bokk na ci li nga xam ne mooy joxe feebar bi ñu ne kon comme que loolu la kat état dafa teg loo xam ne mooy état d'urgence maanaam kenn wërta génn te bi mu génn amul loo xam ne nii moo ko poñe dëgg-dëgg pour mu war a génn ñu ne loolu nag moo tax ñu ne nañ indi couvre-feu entre 20h ba 6h du matin kenn du génn kon loolu en tant que citoyen man dama koy rafetlu bu baax a baax ndax loo xam ne nii dañuy muccal ci feebar bi la te dañuy wax ne al-wiqaayatu xayrun minal ilaaj maanaam nit ki ngay fegu moo gën ngay faju waaw léegi nag balaa ñuy faju au lieu que ñuy faju nañ fegu ba pare léegi nag dañ ne bokk na ci li nga xam ne moo ñuy fegal ci feebar boobu muy ñu taxawal couvre-feu boobu nga xam ne léegi nit ñi ku ci liggéey ba wàcc wala ku ciy dox say soxla ba sa soxla yi mat sëkk léegi nga dem fàttu sa kër amoo droit génnaat lu fi ak 6h du matin di jot. jërëjëf Serigne Pape Makhtar ci réponse bu am solo boobu noonu. dañuy ñëwaat ci beneen question ngir mën a njëkkanteeg waxtu bi rek Serigne Pape. dafa mel ne sénégalais yi ñu ci ëpp dañoo dimbaliwul président bi ci dogal yooyu mu jël ngir fegal réew mi. ci feebar bi. waaw dëgg la xam nga Sëñ Fallou réew nag boo ko jiitee te yàgg leen a nax xanaa balaa muy ñëw foofu sax dina am lu ma leeral maanaam réew bu fekkee da nga koo jiitee ba pare yàgg leen di leen nax boo leen waxee lii la ñu topp loolu dem ba gis ne yow mii kat li nga leen waxoon amut
loolu day jëmbat ci xelu sénégalais yi que ne état bi kat dañuy gëmloo ne feebar bi mi ngi fi waaye nekku fi loolu moo tax nag sénégalais yu bari respecté wuñ mesures yi nga xam ne moom la état jël waaw ndax fi mu ne da ngay dégg sax xaañ da boobu xam moom la ñuy wax dañ naan waxi politicien de moom jërul dóor sa doom waaw waxi politicien jërul dóor sa doom ba gis nga kooku ñuy nettale ku wéré di ki yamoon ci accident ñi nga xam ne ay politicien la woon muy jàpp di suul bañ ñëwee sapeur ñëw ne ko yow am nga ñoo suul sax ñu déewul mu ne man kay bi ma leen di suul ñi nga naan ma déew ma waaye damaa jàpp ne waxi politicien la xam nga léegi xaañ da boobu moo nekk ci bopp sénégalais yi ba loolu moo jëmbat ci ñoom kani kat seen état bi lépp lu mu leen waxati rek du dëgg waaw loolu nag moo waral biñ ne coronavirus am na Covid 19 bi am na Sénégal ñu ne amul waaw ñu ne couvre-feu ñu ne état dañoo bëgg xoqatal dañoo bëgg def nangam loolu moo jëmbat ci xelu sénégalais yi ci ñu bañ a respecter mesures yi nga xam ne état da koo jël waaye en tant que citoyen sénégalais da nga war a respecter li nga xam ne moom la état jël ci ay mesures da nga ko war a respecter ndax. ci côté boobu ci nga mën a dimbalee état ndax état bu ñu koy définir dañ naan ay membre la yoo xam ne ñoo lëkkaloo pour que mën a doxal benn réew léegi membre yooyu nag ñoom rek mënuñoo doxal réew mi faaw ñi ñu jiite ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ñoo ñu dimbali leen ci réew mi mën a dox waaw ndax bu fekkee état dafa teg mesure yooyu nit ñi respecté wuñ ko ngay gis nit ñi di génn di daje chaque jour day waral feebar bi di yokk waaw te Sénégal depuis 2 mars nga xam ne premier cas bi feeñ Sénégal 2 mars bi jàll woon ba tey jii di 2 avril nga xam ne am na 1 mois amul benn jour bu feebar bi wàññeeku chaque jour dañuy am ay cas yoo xam ne day gën a yokk chaque jour day gën a yokk bu fekkee Sénégalais yi duñ respecté mesures yooyu loolu day gën a yokk mën nañoo dem sax ba ëppale yeneen réew yi waaw bu fekkee respecté wuñ ko te cas yooyu moo gën a doy waar muy cas communautaire yi nga xam ne dañ leen a wàll te xamuñ kenn ku leen wàll moo gën a doy waar waaw parce que bi feebar bi njëkkee feeñ rek docteur Boussa wax na ko nee na ñoom cas yi nga xam ne dañ leen di wàll te ñu xam ki leen di wàll yooyu garaawul waaye li leen di jaaxal ci faj bi mooy cas boo xam ne dañoo jékki-jékki indi ko te xamuñ kenn ku ko wàll parce que kooku mën naa wàllaat ñeneen ñooñu wàllaat ñeneen te loolu dara du ko wala lu dul ci rassemblement bi kon on doit respecter li nga xam ne moom la état teg ci ay mesures ne mesures yii kat bokk na ci li mu teg muy couvre-feu bi kon normalement Sénégal yi dañ ko war a respecter waaw du ma rafetlu dara nag wax dëgg yàlla salué wu ma dara ci ñu ñàkk respecter loolu ndax ñàkk respecter wi mooy lor saw askan lor sa askan wi mooy ngay jaxasoog ñoom chaque jour ngeen di wàllante seen biir te loolu du ngeen ko xam. sëñ Pape. Sénégal boo xoolee li ëpp ci nit ñi ay pauvres lañ. ñoo xam ne dañoo ñàkk. gisoo ne état bu leen tëjoon ndimbal yi ñu dégg ndimbal mënoon na jóge ci état jëm ci askan wi. waaw sëñ Fallou loolu xam avant tëj wax naa ko sànq avant état di tëj. day joxe ndimbal ba pare waaw état avant muy tëj. nekkat léegi kenn amatul droit génn n'importe quelle heure kenn amatul droit génn balaa looloo am faaw mu def li nga xam ne mooy ndimbal yi waaw ndimbal yooyu nag ñun ñoo ci war a jàppale état. ndax fi mu ne nii su ma juumul xeex bi nga xam ne moom la war a xeex ak coronavirus bi li mu teg ci bilan ne su ma juumul 1000 milliards la ak lu teg. ba fi mu ne nii état mi ngi koy dajale waaye matagut. waaw kon loolu du état rek warul jug pour dimbali maanaam warul jug pour joxe ay ndimbal ci askanam ndax état xëy na ab loxo mënta daj Sénégal gépp ndax Sénégal dafa rëy. mais bonne volonté yi ñoo ci war a mën a jàppale état ñi nga xam ne kat yàlla may na leen wërsëg woo xam ne ñoom buñ tëjoon maanaam réew mi tëj waa réew mi teewul ñuy dund ñooñu ñoo war a xaaj ci li nu yor fexe dimbali. waa koñ ba par exemple dëkk bu nekk am na maire boo xam ne moo nekk ca maire bi di leen liggéeyal. mais maire boobu dafa war a taxaw ci distribuer ay ndimbal ay dons yoo xam ne day fexe ba ñi mu yilif ñëpp mu mat léegi nag bu ko defee état mën a dugg ci ruq-ruqaan yi waaw ndax état li mu yor rek bu ko séddalee Ndakaaru njaay rek daanaka dana xaw a doy waar te it séddale bi xam nga séddale jox ay sénégalais dafa xaw a metti ndax kenn ku ne xam ne jikko sénégalais ni mu mel waaw léegi nag état pour mu mën a dimbali
doomi réewam dimbali leen ba kenn ku ci nekk bu leen tëjoon at ñu mën a lekk mën a naan faaw bonne volonté yi jàppale ko. bonne volonté yi mooy ñi nga xam ne am nañu koppar yoo xam ne tey jii ñoom buñ toogoon at mën nañ cee dund ñooñu faaw ñu jéem a jàppale état mais nag par force nag état bala muy tëj waa réew mi bala muy tëj ay doomi réewam ne bu leen génn faaw mu génne ay ndimbal jox leen ko ba pare ndax nit ki mënoo koo tëj te du lekk du naan bu boobaa feebar bu raw Covid 19 da koy dalaat sax waaw te réew mi bokkul ak comme li ma wax sànq bokkul ak Italie bokkul ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom mën nañoo tëju te teewul dañuy lekk dañuy naan réew ma xam ngeen ne am na ñoo xam ne seen dépense bi ñu war a dépense woo tey ci jour bi lañ koy lijjanti. am ñoo xam ne xëy ne bu ñu añee tey reer ba dañ koy taqale lijjanti waaw am ñoo xam ne tey jii suñu ndekkee ñi ngi xalaat fan lañ war a añee tey xam nga ñooñu nag boo leen boolee tëj situation yooyu ni ñu nekkee différent boo leen boolee tëj day xaw a doy waar. gisoo ne Sénégal ñoom dañoo jël politique bi mu ëpp doole jëf gi. parce que booy xool politiciens yi ñu ci bëri bala ñoo mën a dimbali seen askan faaw ñu jublu mel ne ay campagne yooyu noonu. am na politiciens yoo xam ne dañ cee profité. man gis naa benn maire boo xam ne du ma ko tudd xam naa ko ci lenn ci kii Ndakaaru yi la jiite. benn maire boo xam ne gel yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko diw ci loxo yi pour que éviter pour nuyoo beeg yooyu da koo jël di ko séddale de au lieu que mu koy séddale noonu di ko joxe mais dafa jël aw photom moom daa photowu ñu jël aw photom taf ko ci gel bi. nga xam ne képp kuñ ko jox dañuy xam ne maire diw. maanaam maire diw moo doon séddale li loolu politique bu rëy la kenn ku ne xam nañ politique la ndax mënoon na koo jël séddale ko te kenn du ko gis waaw lenn nag ci politiciens yi nga xam ne ñoom xëy na liggéeyal seen réew taxu leen a jug dañoo jug rek pour seen poste ñooy def yu mel noonu waaw ñooy profité ci occasion yi nga xam ne dañuy politique rek waaye maanaam mbiru réew mi ci jëm boppam du leen ñor waaw léegi nag ñooñu moom ay politiciens lañ nii pour que seen i poste mais ñi nga xam ne dañuy politique ba pare bëgg réew mi ñooñu duñ doxalee noonu waaw kon bu fekkee chaque jour dañuy jiital politique bi loolu bokk na ci li delloo Sénégal ginnaaw dañuy jiital politique bi chaque jour fàtte réew mi nit ki bala ngay politique sa réew dafa laa war a ñor ba pare nga ne man kat réew mi damaa ñor ma bëgg a liggéeyal réew mi moo tax ma jug ne damay politique waaw mais su fekkee da nga ne man kat yoruma dara diw daan yoruloon dara fii la nekkoon di politique léegi poosam fees na kon man damay politique yi su la ci xaalis dugalee rek réew mi ñorul la waaw mooy ñooñu nga xam ne dañuy profité ci occasion yi rek di fexe di joxe dara di jël seen bopp di ko ci taf wala di jël seeni tiset wala di dajale ay nit naan dañuy xeex coronavirus bi na fi jugee di créer ay lobby yoo xam ne du dara taxu koo jug lu dul politique kon loolu du doxal am réew li koy doxal dëgg-dëgg mooy ña nga xam ne ay politiciens lañ avant ñuy def politique réew mi da leen a ñor ba pare mooy ñoom kat dañ ne dañoo bëgg a jug siggil seen réew bëgg a jug taxawu seen réew bëgg a jug fi ñu fekk seen réew ñu yóbbu ko fu ko gën a kawe ñu ne nu ñuy def ñu ne nan politique yenn daara yi nga xam ne moo leen jege rek la ñuy mën a jox waaw ba ci couvre-feu bi sax daara yi dañuy am jafe-jafe ndax donga daara boo xam ne la mu yaakaar a reere mooy ab potam lay jël di dugg ci kër yi di yalwaan kooku tey ji boo ne ko 20 heures doo génn day am problème fan lay jëlee lu mu lekk sëriñ daara yi rek la ñuy mujjee sonal ndax ñoom ñooy créer leneen loo xam ne donga yi dinañ mën a reer balaa 20 heures ñu mën a tëdd waaw léegi problème bi yépp day delluwaat ci ñàkk fonk bi nga xam ne état da ko ñàkk fonk daara woyofal ko lool waaw te xamul ne fii lépp lu fi taxaw daara la daara moo defar ñépp daara moo defar lépp ba lépp tey ji taxaw jub waaw kon loolu ñàkk taxaw gi nga xam ne daara maanaam état bi ñàkk na koo taxaw daara moo waral situation bi mu amee nii ñu bari xalaat ci daara ndax bu fekkoon taxawu na ko wax dëgg yàlla daara dina mën a demal boppam bu baax a baax ba fi mu ne nii sax daara dina mën a demal boppam waaye day dund ci ay conditions yu metti kon état chaque jour lii rek daf koy war di yee chaque jour lii da ko war di yee bu baax a baax ci mu xam ne daara yi kat ci mbir mi lanu bokk waaw daara yi kat ci mbir mi lanu bokk bu leen doon taxaw rek ca nam leen waroon a taxawoo
kon du jaar sax kenn di jël benn ndimbal di ko yóbbu ci daara yi waaw kon loolu moom noonu rek la demee. jërëjëf sëñ Pape comme ñu njëkkanteeg waxtu wi ni nga wax noonu ci ndimbal yu jugee ci daara yi ñu ngi ci félicité bu baax a baax sunu Baye Ablaye Dia gis nañ ko taxawaay bi mu am ci daara ak alxuraan ndax marché yi ba léegi ñoo ngi continuer di fonctionner comme ni mu doon demee. jërëjëf sëñ Fallou xam naa loolu itam problème la ndax buñ demee ba ne tëj leen jàkk nañ tëj jàkka yi nañ tëj jumaa yi bàyyi marché yi loolu ñàkk xam ni mbir di doxee tamit da cee bokk ni mu ci bokkee mooy jàkka yi moom xam nañ jàkka yi fi mu ne nii jàkka yi même avant feebar bi di ñëw sax ña fi daan dajaloo jàkka yi ci waxtu juróom ña fi daan dajaloo daanaka matuñ fukk ñii dem jàkka laa wax xam nañ li may wax waaw jàkka yi ci yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi waxtu juróom yi muy timis tàkkusaan tisbaar ba gee ña fa daan dajaloo naturellement avant feebar bi sax matuñ fukk waaw kon ñooñu moom ñu tëj leen yaakaar naa maanaam du dara indiwul benn jafe-jafe ci feebar bi daal ñu bàyyi leen ñu continuer di julli indiwul ci benn jafe-jafe mais marché yi nga xam ne chaque jour plus de ay junniy nit dañ fay dajaloo di rombante di joxante loxo di jëflante di jëndante ko jaayante waaw naka la ñuy xalaatee ci tëj jàkka naka la ñuy xalaatee ci tëj juma naka la ñuy xalaatee ci éliminer aljuma yi naka la ñuy xalaatee ci éliminer màggal yi ak yenn dajaloo yi fàtte marché yi. kon normalement comme que situation bi da koo woote dañoo waroon a tëj marché yi te bàyyi nit ñi nga xam ne ñi ngi ci jàkka yi ñu continuer di julli. ndax ab jullit kat leen doon ko jig muy ñaan. waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad-du'aa silaaxul mu'min jullit. lenn dong mooy ngànnaayam muy ñaan ñaan nag fi ñu ko mën a séentoo mooy ci jàkka yi fi ñu ko mën a séentoo mooy ci jumaa yi kon ba ñu jëlee mesure ci ne jàkka yi dañ koy tëj ba ñu jëlee mesure ci ne julli àjjuma yi xëy na dañ koy wàññi wala am neneen nuñ ko doxalee daal ba mbooloo ma duñ fa daje kon it waroon nañoo xalaat ci marché yi ndax lay daje ci marché dajewul ci jàkk naturellement ak jumaa yi ñi xam jàkk di dem jàkk chaque waxtu xam nañ ne jàkka yi avant feebar bi sax ña fa daan dajal matuñ fukk waaw jàkka joo dem nag nit ñi daanaka fonkuñ fii nii ñu dëkkee fonkuñ jàkka noonu waaw kon bañ demee bay jël di tëj ci ay jàkka waroon nañoo xalaat ca marché yi ndax marché yi la fay dajaloo moo ëpp fuuf lii dajaloo ci jàkka yi Sëñ Fall. ñëw ci dernière question bi daal koy taxañ rek looy ñaax chauffeur si nga xam ne jamono ji teg nañ lu metti clients yi. am na ci ñoo xam ne sax ñoom dañoo lànk bañ a daw. naka noonu dëkk bi ñu nekk Touba xam nañ ne waruwaay yi ay sareet lañ. koo xam ne da daan jógee Sompoga daan fay 100 francs wala mu fay 200 tey 400 ngay fay ngir mën a dem muy am mettit boo xam ne vraiment mu ngi dal ci kaw soxna yi. laka ngay ñaax élèves yi nga tax xamante tamit moment yi nii jànguñu. naka lañ war a comporter. xëy na parfois nag damay xaw a ànd ak transporteurs yi. damay xaw a ànd ak borom oto yi. ndax su fekkee état daf leen a ñoom it ne leen taxi boo xam ne da daan yàpp 5 personnes. léegi 3 personnes la am droit yàpp ko te wàññiloo ko carburant bi. kooku itam problème la. waaw kon avant nga naan ko la nga daan yàpp dee ko wàññi. da nga koy wàññil moom it li nga xam ne moom lay duyee. mooy ndox mi. waaw kay léegi da nga leen a war a wàññil loolu ba pare. kon ñoom it xëy na loolu rek moo tax ñuy doxalee noonu waaye maa ngi leen di gën a ñaaxaat ñu xam ne Sénégal moom ñun ñëpp ko bokk. te it jàppalante la rek. waaw ndax su fekkee da nga daan fayu client bu nekk 100 francs par exemple client bu nekk nga koy fayu 100 francs tey nga yokk bu ëpp nga xam ne la nga daan yàpp sax daawoo ci am loolu. ci yàpp normal bi kon loolu dafa ëpp. manees nañ koo yokk goo xam ne ñoom dinañ ci bénéficier wu waaye client yet duñ ci lor. moo xam ci sareet yi la moo xam ci oto yi. bu dee nag sama mbokki jàngikat yi ñu xam ne lii du vacances. boo xoolee sax dañ naan vacances scolaires maanaam vacances la yoo xam ne dafa am ci biir njàng mi ci biir année bi nga xam ne ci lañ war a jànge kon buñ ko jàppee vacances rek dinañu nax bu baax a baax ndax buñ naree toog 1 mois yoo xam ne sans autant que ñuy sëgg di def ay gëstu wala ñuy xoolaat li ñu jàngoon wala liñ jàngagul ci année bi sax ñuy dem ñi ko jàngoon pare ñu jàngal ñu ko xanaa ñu dem ci ay xeeti réseaux sociaux yi temps passé ci seen temps bi yëpp loolu problème lay doon ndax bu école bi
tàmbaliwaatee rek da ngay am problème li nga jàngul lépp day mel ne da nga ko fàtte. waaw am njàng noonu la boo ko bàyyi rek daf lay bàyyi. waaw boo ko bàyyi leen lu ne mën nga caa gëj demaat kii waaye am njàng boo ko bàyyi rek da lay bàyyi te 1 mois yi du dara day jékki-jékki rek jeex. kon bu ko def 1 mois yoo xam ne da ngay jël say livre wala say cahier wala say jàngukaay lépp teg ko nële jël sa portable fu nekk nga dugg fa. waaw ba bis yi jeex kon loolu du dimbali élève. waaw télé it ñu ngi ciy def lu am solo ndax gis naa télé yoo xam ne. ñu ngi def ay cours di joxe ay cours ak yooyu. élève bu ci man ngay suivre cours yooyu dina la mën a dimbali waaye di def say recherche. di dem ci ñi nga xam ne itam jàng nañ li nga jotut a jàng ñu lay dimbali ci loolu. nga koy jàng bu baax a baax loolu dina la dimbali loolu daal xam naa. en tant que ab jàngkat loolu la sañ a ñaax mbokk yi nga xam ne moom la àndal di jàng sëñ Fallou. jërëjëf mbokk yi kon noonu ngeen ko gisee noonu la woon émission xew-xew jamono àndoon ceeg professeur Pape Makhtar Seck ci Ndamatou ñu ngi nii mbokk yi nga xam ne tout le temps ñu ngi ñuy bàyyi xel moo xam ci dëkk bi la wala ci bitim réew Sall Sëriñ Bass Dramé foofu ca Maroc ñu ngi lay nuyu di la ziar ñaanal leen yàlla defal leen foofu jàmm bu baax a baax ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy siifar ñu ngi lay ziar bu baax a baax ziar mbokk taalibe yëpp kon mbokk yi nañ naan leen ba beneen numéro émission xew-xew jamono wasalaamualeykum